tey ñu bari dañuy ñaan waaye dañoo réere mooy condition lu ñuy ñaanee mooy l'islam bàyyiwul dara mooy nit ki booy ñaan borom bi subhanahu wa taala ndax moom moo am moo mën kon nañ ko ñaan yàlla moo ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib buñ la laajee ci man rek man ko jege laa nañ ma ñaan ma may leen yàlla mu ne uduuni astajib lakum kon nañuy ñaan waaye ñu bari lu tax seen ñaan du yéeg ñuy ñaan mooy dañuy ñaan yàlla mais avec qalb ghafillah mooy xol boo xam ne connecté wul ak borom bi subhanahu wa taala yaa ngi ñaan yàlla mais yaa ngi xalaat keneen wala mu ngi ñaan yàlla mais mu ngi dute wóoluwul yàlla mooy li may wax naan gëm yàlla mais wóoluwuñ ko kon booy ñaan wóolul yàlla ni moom rek a am te nga am confiance ni li nga ñaan yàlla dina la ko may subhanahu wa taala yàlla soo ko ñaanee da lay may waaye ñaan borom bi subhanahu wa taala mooy sa xol nag connecté ak moom boo sujootee di ko ñaan sa xol na connecté ak moom avant sa jë di sujoot xol bi na sujoot avant ngay jàng làmmiñ bi xol bi na connecté wu waaye tamit nga ñaan nga bàq borom santaala yàlla ma ngi lay ñaan ndax yow rek yaa am yow rek yaa mën yow yaay koo xamante ni loolu yaay dogal lépp mooy kañ ko borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg ko kañ ba pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après nga formuler sa ñaan ñaanal sa bopp ñaanal say wayjur ñaanal jullit ñëpp soo leen ñaan lay da ngay am tiyaaba ndax malaaka yi dañ lay ñaanal yow it te jullit bu nekk di nga am ci moom tiyaaba allahu akbar waaye boo nga ñaanal sa bopp ñaanal ñëpp waaye nga julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant ngay tëj sa ñaan lii façon la boo xam ne boo ko ñaanee yàlla dina la nangul yàlla